sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. bismillaahi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom benn ci sawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn ñaar fukki fan ak juróom benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. aayab bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne du bàkkaar ci yéen ngeen fas jigéen joo xam ne jotu leen koo laal, wala jigéen joo xam ne nangu wantewu leen ak can, waaye na ngeen leen jox dara. aji woomal na joxe kem kàttanam, aji néew doole itam kem kàttanam, muy yóbbal bu jaadu ci dëgg, di wareef ci ñiy rafetal. suratul baqara aaya 2fanweer ak juróom benn. laa junaaxa alaykum in tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafriduu lahunna fariida wa matticuuhunna ala almuusici qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqqan ala almuxsiniin. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ci kaw suuf si kenn kuy wax laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah lu dul ne dañu ko faral ay ñaawteefam donte dañoo bari ba toll ne duusi géej gi. xadis bi at-Tirmidi génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ala al-ardi ahadun yaqul laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah illa kuffirat anhu xataayaahu walaw kaana misla zabadil bahr. axrajahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h38, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h34, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h23, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. gee 20h34, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. di so 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.